dal leen ak jàmm yéen ñi safoo di suivre les talibé Sonko TV ki nga xam ne moo di Alioune Tine njiital Africa Jom Cent moom mi le daal na yëkkati kaddu jëm ca Ousmane Sonko ginnaaw victoire bu rëy bi nga xam daal na koy am moom Alioune Tine bëgg-bëggam nag moo di Ousmane Sonko daal di démissionné ca poste ministre ba mu nekk daal di ñëw nekk rek li nga xam ne moo di président assemblée nationale. coola nag commencé naa bëri ndax Ousmane Sonko dana daal di jóge ci li nga xam ne moo di poste ministre bi le dem ci assemblée nationale loolee est-ce que dana arrangé Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye kile di Alioune Tine njiital Africa Jom Cent loolee moo nekk rek ab bëgg-bëggam nekk na nag loo xam ne jamono ji Sénégal yi ñu ngi ci yéey di yàbbi ñii naan Ousmane Sonko warul démissionné poste ba nga xam ne ci la daal di nekk waaye itam ñi naan Ousmane Sonko dafa war a daal dem ci assemblée nationale nekk li nga xam ne moo di président ba jamono ji loolee nag jur na coow ci ki nga xam ne moo di Alioune Tine nag loolee rek moo nekk li nga xam ne moom la daal di bëgg Ousmane Sonko ñëw ci assemblée régler problème waaye itam wëlbatiku ànd ak nit ña fa nekk daal di leen di jubbanti nekk président ba ginnaaw loolee kii di Moustapha Diop DG bu Walfadjri ñëpp daal nañ koy ràññee moom nag indi na ceeb xalaatam la mu wax rek moo di kii di Ousmane Sonko warul jóge ci poste ministre bi nga xam ne ci la nekk naan day dem ci assemblée nationale loolee Ousmane Sonko waru koo def benn yoon moom Moustapha Diop loolee moo ab xalaatam di wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ko fal nekkul coobareem waaye itam nekkul ne moom moo wootee ne fal leen ma na xam ne ki lim fi président bi nga xam ne moom la daal di nekk na xam ne Ousmane Sonko moo ko fi teg moo bind projet bi moo bind livre yi moo dem ci kaso bi kon nag du yoon benn yoon Ousmane Sonko di jóge ci poste premier ministre boobee di dem ca assemblée sori Bassirou Diomaye Diakhar Faye dans ce cas lu nekk mën naa daal di xew ci réew mi moom Moustapha Diop loolee moom la daal di xamle ndax kat kile di Ousmane Sonko moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye seenu ànd yëmut ak benn ànd ci Afrique muy wax ne jamono ji daal kon moom la mu bëgg rek moo di Ousmane Sonko wax ja bëri na coow la bëri na donte mën naa dem ci assemblée waaye nag moom Moustapha Diop ab xalaatam moo di rek Ousmane Sonko na daal di toog ci poste premier ministre bi yóbbu ay député am tànn ay député am yu ko teewal assemblée mu ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di liggéey Sénégal waaye itam ñoom ñaar comme niñ ko amalee woon rek niñ koy amalee di continuer di discuter ci lu nekk waaye nag bu ko xelam xalaatal mukk muy bàyyi premier ministre bi naan day dem ci diwaanu assemblée nationale ki leen di Moustapha Diop loolee moo di xalaatam. waaye itam ma leen di laaj ci commentaire yi ngeen def ko rek ab vote diggante ki nga xam ne moo di Alioune Tine ak Moustapha Diop ñoom ñaar ku ci nekk sa bëgg-bëgg ndax yéen ñi nga xam ne yéen a may topp ci les talibé Sonko TV ban xalaat ngeen ci daal di bëgg Moustapha Diop la mu bëgg moo di Ousmane Sonko daal di toog ca premier ministre ba jàppale Bassirou Diomaye Diakhar Faye wut ay ndaw yu ko teewal ci assemblée. Alioune Tine la mu bëgg moo di Ousmane Sonko daal di quitté ca poste ministre boobee dem ca assemblée nekk fa président daal di liggéey assemblée ba ñaari décision yee ban moo leen ci gën a dàqal yéen ñi may topp jërë ngeen jëf.